jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ci deuxième partie bi ñu fas yéene jàkkaarloo ak yéen ci partenaires yi soxna Oli yaakaar naa ne sa mbokk yi nga xam ne moom la ñu àndal saasu na ci plateau bi muy gars yi nga xam ne ni ñoo ñuy wéttali. waaw muy Promobile. Promobilière. Lafimex. moom mi nga xamante ne moo ñu indil te ay taa Cornebœuf Sara. ASS assurance comme d'habitude assurer sa vie assurer sa auto assurer sa ay doom ñu ànd seeg seen Agro Dream tamit mi nga xamante ni mooy borom ginaar yi borom fruits yeeg borom légumes yi boo jëndee benn ginaar mu may la benn bouquet de salade bu pare boo jëndee 10 ginaar mu may la 10 bouquets de salade ak benn kilo concombre ci 3000 francs rek nga am 2 à 2 kilos 500 de ginaar donc ñu ànd ak tamit Touba ameublement mi nga xamante ni moom fauteuil yu yanj yi ñu toog moo ñu ko indil lépp luy ameublement lépp luy meuble boo demee Touba ameublement di nga ko fa fekk Soumari mobile application bi nga xamante ni lépp luy électroménager da ngay toog sa kër télécharger application bi nga jënd ko ñu livrer la ko gratuitement si plan Ramadan. Serigne Am. macha allah tey nag sa gan bi. tey sa xarit laa dendal de. tey moom dafa am lu ma diggoon nag. xam nga Adja sëñ Moussa la fan. donte bari nay fan sa nag moom maa ngi koy ziare di ko sant sëñ Moussa it nee na ma nit moom laa fan. jërëjëf sëñ Moussa yal na yàlla sàmm leen ci première partie bi. héritage moom it. waaw moo duggee héritage nag tey moom sunu gan la. te yëre yanj yi nga xamante ni moom lay ñaw. moom amul luñ ko wax day ñawal góor day ñawal jigéen macha allah. loo wax si moo duggee héritage. waaw moom sunu mbokkum taalibe rek li ma wax ci sëñ Xaadim Taal rek moom laa wax ci moom. te ni taxawaay bi mu am taxawaay bu am solo la ci réew mi di ndaw loo xam ne ni ku bu yàgg def lu baax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci yoon wi la. yàlla sa borom sàmm ko ba ci màggal gi sax peut-être safar gi da ngay gis day organiser safar gu mag moo tax na ñëpp jàpp ci liggéey bi mu ñëw tàbbi ci li nga xam ne ni mooy télévision Touba TV fii nag ko fi dugg doo ko rëcc macha allah Cheikh Moussa maa ngi lay nuyu maa ngi am mbégte bu baax a baax nag maa ngi lay ziar bu baax sànq rek maa ngi lay tooñ ci wa jammilan daariya inda Touba wa aya duure ayaza Touba aya duuriya wa aya duuriya ayaza Touba wa jammilan daariya waaw wa jëmmilan na nga taaral daariya sama kër gii fii Touba wa ay duuriya ak sama yeneen kër yu nekkul Touba kon Touba Italie Touba France Touba fu mu mën a doon rek ayaza Touba yow yàlla mi moom Touba ndax Touba sajaratun fil janna waaw garab la gu nekk ca aljanna xarasallahu bi yadihi yàlla moo ko jëmbatal boppam mu am ñeenti wanqaas benn dàtt ba di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti wànqaas yi di jëmmal Babacar Omar Ousmane ak Sina Ali waa aljanna ci garabu Touba la ñuy soloo óorul ay ni itam bu ñu wettee ci xobu garabi Touba yi mooy doon takkaayu nopp yi takkaayu baaraam yi ak takku jara yi ak tànk yi waaw macha allah mais bëgg nañ la bu baax nag ba xam nga ne murid yëpp dañ lay bëggee waaw maa ngi lay jox nuyoo mbokki taalibe yëpp ci biir réew mi may woo ana sëñ Moustapha am na ñoo xam ne bu jàkkaarloo yow ci fajar gi mbir am waaw maanaam sëñ Amidoune mais ana borom ton bu neex bi ak ndambe ji waaw danoo dem këram muy xëccoog man ton ba tubaarkàlla buy ton jotee bu doog jotee tubaarkàlla maa ngi nii bu baax bàyyi maas am mbégte bu baax recevoir ko ci plateau Diwaan Ramadan léegi lay doon incha allah mu war a jàkkaarloo ak Serigne Modou Galas Mbaye waaye war a jàkkaarloo ak Serigne Cheikhouna Mbaj wala jàkkaarloo ak Serigne Mor Talla Niang ñu di la ñaanal yàlla wér amiin xam nga koor gi dañ ko ubbee Fawzeyni waaw laal ci ay abyaat yoo xam ne doy na kéemaan dëgg la tey nag moom xasida gi may ubbee balaa maa ñëw ci masiyaad ak xijaabu daaray nekk yasara li mu yassirul asiri damay ñëw ci sullamul wusul foofu fi sana ala nabi rasul xas dëgg ma ngi ko tàmbali aoudu billah bismillah inna waliyallah nga dëgg de waaye la ma neex mooy lahu kulla amin hadaya ma deex maanaam su yonent bi xewlee man duma bu ma koy wax joyeux anniversaire la ñuy wax waaw nee na man hadaya ma deex laay wax wax nga dëgg de ci loolu lay tàgg yonent bi alayhi salaam dëgg la de ala man alayya wala su sadeex anam warlul naa ko borub tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala su sadeex duma koo xam ne am naa daytalu
am naa yi mu way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga boo demee ci maajim yi dictionnaire yi yëpp yi ci ëpp bokk baatu sadaxa la ñuy indi waaye sadix Sëñ Tuubaa am baat bi sadix waaw moom ni muy waye kéemaan la xam nga sadaxa mooy ku yuuxu ca kaw yëkki kàddoom di borom kàddu gu diis Sëñ Tuubaa nee na man nag sama baat naqariwul ci yonent bi moom itam taxul ba ay noppam naqariwul ba mu ñàkk maa dégg wala su sadix lahu kulli aamin amel naa ko at mu ne hadaya madian way yu neex laa koy way salaatan tuhaadi salaatun tuhaadi julli goo xam ne tuhaadi dana royaat ànd ak salaamal ali sëlmal wala xéewali suñu borom mi aji kawe bi aalin wa sahbin ak i ñoñam ak i saxaabaam wa kulli naseex ak képp koo xam ne yaa ngi laaye biir adimu sanaan mu ne adimu waaw gi waawul jamaa la woo naa leen na ngeen saxal di tagg yonent bi alal murtaja ci aji yaakaar ja wa sallu alayhi te ngeen di sëlmal ci moom salaatan nasoox julli goo xam ne julli gu sell la fa inni usalli man de xaadima rasul damay julli ci moom alayhi huna damay julli ci moom fii bi aalin wa sahbin ak ñoom ak i saxaabaam wa kulli salih ak képp ku sell ilahi fa salli kon yow yàlla maa ngi leen ñaan jullil ma bi xayri intiha julli gudul jeex alal mustafa ci ku ñu tànn ka zil muhayya sabih borom xar kanam gu belli ga ilahi fa salli yow yàlla jullil ma ala man ata ci nga xam ne dikke na muhibban muhibban di soppe muhabban di ko ñu sopp sabuuran safoox sabuuran aji muñ la safoox aji jéggalaa kon la ilahi fa salli yow yàlla maa ngi ñaan nga jullil ma ci Mustafa ala man bada ki nga xam ne feeñ na naqiyan di ko laab taqiyan ko ragal yàlla raisan rajo njiit la loo xam ne njiit lu ñeme la te amu fit te sell te baax wa huwa nafiisu mooy ko gànjaru fala taqiisu bu leen ko tëkkale wa huwa raisu mooy njiit la lil anbiyaa yi ci yonent yaa nga ci ra'iya kon naqiyan ku laab la taqiyan ku sell raisan rajo njiit la moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ilahi fa salli kon yow yàlla maa ngi li ñaan nga jullil ma ala man hada nga xam ne moo gindi mutian aji topp mutaan di ko ñu toppee li rusdin janoo moo jëme ci ak jub moom Moustapha ilahi fa salli yow yàlla maa ngi li ñaan nga julli ala man du'i nga xam ne moom la ñu woo bi barrin mooy aji baax wa maahin mooy aji farkatu li bàkkaar kullin xabiix képp ku def lu bon mooy far sa bàkkaar moom Moustapha salaatan takufful yow yàlla jullil ma ci moom julli goo xam ne dana fekk balaa wa rada balaa mooy balaa ak rada ak lépp luy alkande tajurru munan xéewal yoo xam ne dana ñoddi laa tasuubu ma soox xéewal yoo xam ne dara du ko lëntal dara du ko gaar dara du ko gàkkal salaatan turaqi yow yàlla julli ma julli goo xam ne day yéege li naylil ola julli goo xam ne day amal ak kawe tuqawwil xoqoola julli goo xam ne day dëgëral am xel bi haqdin saxiix ak pas-pasu tawxid bu wér saraftu lisaani kon nag mu ne wëlbati naa sama laabi fa sama lammiñ waxal bii maan ak sama xol yëpp jëme ko ci ilal mustafal jëme ci ku ñu tànn ka muntaxal ku ñu ilal mubtaxa ilal mubtaxa ku ñu namm ka minhu xayru fotoox géme naa ci moom xayru fu dox gën di ubbee ilal mustafal muntaxal mujtaba waaw yooyu yëpp Moustapha lay teg wax ko par benn ilal mustafal ku ñu tànn ka muntaxal ku ñu tànn ka mujtaba yëpp mun ku ñu tànn lay teg anaytu karimas mu ne yooyu yi ma jublu anaytu jublu naa ca shafian nasih mu ne rammukat ba nga xam ne mooy aji laaye biir huwal mu'tamal mooy ku ñu ngëpp ci moom muktafil moom la ñu doyloo muktafa moo doy te ñu doyloo ko bihi wal wakiilul bihi ci darajaam wal wakiil mooy wakiil ajiiru rubuux ajiir mooy xam ne jëfkat la boo xam ne ku ñu fay la rubuux ku am bénéfice la murabban ku ñu yar la murabbin aji yare la rasulun nabi ab yonent la ku ñu soloo la najiyul ilahil najiyul ilah day déyale ak yàlla kalimul faseex te waxam ja dafa set Moustapha nasihun bila xissin kalaaman yu layyinu alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yu layyinu waxam ja da koo nooyal moom Moustapha kon najiyul ilahil mooy déyale ak boroomam kalimul faseex waxam ja dafa set jamilul maaya xar kanam ga dafa leer zakiyul xija xelam ma dafa set mabarrun ku ñu baaxal la mahaadun yàlla ku mu musal la li kullin tarix ci lépp lu ñaaw tafaw naa ala xayrina bilon la isil Moustapha qad tafa bir rujuh waaw waxaat ko tafaw naa ala xayrina bilon jiitu nan raw nañ kudul ñun ummatu Muhammad isil Moustapha qad tafa bir rujuh ndax Moustapha moom moo làq ak raw ci ak rawam la ñu rawe madaxtu nabiyal karima saxi kon nag way naa tab ba nga xam ne moo gën a tab moom rasulullahi wa arju bihi dëhra an laa atox maa ngi ñaan ci way ma koy way an laa atox yàlla bu ma am gàcce xamitu ilahi alladi jarrani sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma ñoddi
ila xidmatil mujtaba sil futuux ci liggéeyal ku ñu tànn nga xam ne zil futuux mooy borom ubbee yi. xamitu ilahi amdan yafi sant naa yàlla cant gu doy. bi xayri madidin xalaama otiex cant goo xam ne moo may dolli ci li ma bëgg man xaadimu rasul. xamitu ilahi alladi jarrani sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma ñoddi. ila xidmatil muxtafa di sumuux ci liggéeyal ka nga xam ne zis sumuux mooy jéggalaa kon. xamitu ilahi bi sukrin lahu sant naa yàlla cant goo xam ne. ala jadbi xalbi li xubbi naseex ngir ñoddi gi ma ñoddi sama xol ma jëm ci liggéeyal rasulillahi. li xubbi rasuli alladi zarmadan ngir bëgg ka nga xam ne ba faw yegaleel. usalli alayhi ba faw dégg nga mooy lëxoo alayya li waj illaahi laali laxan maa sarraxoo xidmatan xattuh julul xidamaa ene boo nee bërët liggéeyal rasulillahi rek ku fi mas a jaar liggéeyal ko rek da nga deltu gannaaw liggéeyal bi ma ko liggéeyal waaw nee na du amum ñaareel farraxtuhu bi xidamin la saaniya lahaa min al xidamin laysat faaniya a neen liggéey bi ma ko liggéeyal kenn du ko tollanti ban rek loo teg fakkun sayidi kon doonal sama sang yow rek yaa ko mat keneen matu ko moom rek képp mooy sëriñam sallallahu alayhi wa sallam fakkun sayidi kon baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya waaye baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul wasilati li maliki moom la foofa lay waxee wa kon jannati waaw mu ne ko fakkun sayidi doonal sama sang lil xadimi dani ngir man maay ki lay liggéeyal addani te suufe lool shafian li yawmil ana wal kuloox dama bëgg nga ramm ma li yawmil ana bésub coono ba wal kuloox bésub njàqare ya alayka salaam alladi abtaxi kon maa ngi ñaan suñu borom yal ni jóor ay julli ak xéewal jëm ci yow mooy suqi salaata jóoral ma ay julli ci Moustapha ladayhi xitaaman bi fawzin yureex julli goo xam ne dama ciy dagaan tëjte xitaaman tëju xasida gi xitaaman bi fawzin ma sàkku ci nag ak taxe yu reex gu may noppal ëllëg yamal xiyam xasida ga jeex na defe naa foofu la yam waaw 36 bayit la sulamul wusul waaw fi sana ala nabi rasul nee na def naa ko muy kerkaraan bi ñuy yegg ci yàlla ku bëgg a yegg ci yàlla jàppal ci xasida gi mooy sullamul wusul wa bimtidaahika arju hahuna wagadan ribhan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli shay'in dimnuhu darar dëgg la wal am na kóolute min kulli shay'in ci lépp dimnuhu nekk na ci biir loola dararun aw lor wa sitra wa nasra fii ahli wa fii watani sutura ak ndimbal fii ahli ci sama ñoñ wa fii watani ak réew mi wa huwa allasi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun alal minani wa huwa allazi tahara al mawla sariratahu rasulullahi lay waxal wa huwa allazi sumtuhu fikrun nee na bu noppee ma ngay xalam yàlla wa huwa allazi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu bu ne capp wax mu ngay tudd boromam wa xidmatuhu waaye bu ko liggéeyal rek shukrun alal minani sant yàlla ci jublu nuyul waa plateau bi. maa ngi leen di nuyu. non kon loolu tàmbali la woon. non man bàyyi naa la sa place man dem naa. parce que yow nuyuwagul doon ubbi rek. subhanallah maa ngi leen